bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey di fi teew mbokki section Jamaatul Ahibaa Cheikh Alassane ñu ngi leen di nuyu te bi ñu sante borom bi tabaaraka wa taala jullit Mustafa alayhi salaatu wa salaam di jaajëfal Cheikh naan Cheikh Ahmadou Bamba di jaajëfal mboolem jëwriñ yi tey di dox suñu diggante moom di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha borom bi delloo fanam loolu te wéral ko mboolem lu yéen liggéey lislaam borom bi kàttanal ko ba yeggale ko ànd ko mboolem taalibe yëpp noonu lañ koy ñaanale sëriñ Abdou Khadar xalifab sëriñ Darou Hassane borom bi delloo fanam loolu te wéral ko mboolem lu yéen liggéey lislaam borom bi kàttanal ko mu yeggale ko ànd ko mboolem taalibe yëpp mbokk yi Jamaatul Ahibaa Cheikh Alassane section bu Touba ci njiital sëriñ Khadim Dia imam ñooy delloo am mbégte teewaat ak yéen ci jotaay bu am solo bii nga xam ne tey dajale mbooleem njabootu Serigne Darou Hassane gépp di leen leeral lenn ci tolluwaay bi liggéey Serigne Darou Hassane bi moo xam li ñu romb la fi ñu toll ak li ñu dëgmal rawatina commission yi nga xam ne ñoo composé bureau comité directeur bu Touba wala bureau section bi ñu leeral seenu liggéey mbokk yi xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi rek tënk suñu kàddu ci ñeenti tomb bu njëkk bi di secrétaire général bi di Serigne Cheikhouna Ndiaye moo jàlle rapport boobu ñaareel bi tomb di kàddu mag ñi di bàyyi mbay numbe ñetteel bi tomb di kàddu bureau section bi di jiital kuréel gi di Serigne Khadim Ndiaye imam ñeenteel bi tomb di kàddu Serigne Ibrahima Jëm mi nga xam ne waaye kàddu kër gi dina ci ñëw insha allah kon mbokk yi ñeenti tomb yooyu ñu fas yéene waxtaan ak yéen ñuy ñaan ci mbooloo mi ñu mën ñu ak dal gu ànd ak teewlu kàddu yi fii rot moo doon suñu njariñ ñu mën koo dégg mën koo defee ba yeneen i jotaay kon képp koo xam ne am nga information bu jàllale nga dem ci taabal ji nga gisee ak Serigne Modou Bara Ndiaye kon ñu ngi taxawal foofu di jox Serigne Cheikhouna Serigne bi bismillah. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant cheikhul xadim ñoo ngi ñaanal kilifa ak yoon wi cheikh mamadul muntaqa suñ borom yàggal ko fi tamay ko ak wér ba yéenem ak mbébétam ci tool ak cheikhul xadim suñ borom may ko kattan gum ko àggalee ci sagoom noonu yéen lañ koy ñaanalee ki fi toogee jataayub Serigne Darou Hassane di Serigne Abdoul Qadir ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gépp ginnaaw loolu mbokk yi section bu Touba Jamaatul Ahibaa Cheikh Alassane dellusiwaat na ak yéen ci jotaay yi mu baaxoo amal ñu di ko duppee assemblée générale sunu jotaayu tey bii ñu fas yéen leen leeralal li nga xam ne moo tukkee ci programme commission yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci bureau section bu Touba ci seenu waajtaay jëm ci màggalu Serigne Darou Hassane gi ñu dëgmal mu war a doon le 20 janvier 2024 mu mel ne at bii ñu jëmit day tombeek téeméeri at ginnaaw bi fi sunu sang bi Serigne Darou Hassane bàyyi ko ak léegi ba tax na mu doon màggal goo xam ne mën nañu wax ne màggal gu ràññiku lay doon ndax mooy màndargal centenaire Serigne Darou Hassane di ñaan su borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci ak jàmm. kon dañuy tàmbalee ak commission culture bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy waajale màggal gi sas nañu mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci section bu Touba ak yi nga xam ne ñoo nekk ci bitib dëkk bi sas nañu leen kenn ku nekk na jàng juróom benn fukki kaamil ak juróom benn fukk ak juróom benn mooy tombeek wala mooy tollu at yi nga xam ne moom la Serigne Darou Hassane radiyallahu anhu dund ci kaw suuf te comme dañuy waajal màgg Serigne Darou Hassane muy tombeek téeméeri at ba mu fi bàyyi ko yella na kon ñu waajale ko ak téere bi sunu borom bi quartier bu ci nekk daayira bu ci nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi nañu jàng juróom benn fukki kaamil ak juróom benn yeneen ba ca topp mooy journal Al Hassane bi nga xam ne moom la ñu baaxoo bind màggal gu nekk journalu leen bi incha allah
mi ngi dellu siwaat ci dund ak jaar-jaari sëriñ Darou Assane radiyallahu anhu. ñetteel ba mooy exposé bi ñu daan def moom itam di baas bi nekk ci buntu kër sëriñ Mbacke Fat Sylla exposé boobu moom it mi ngi jëm ci dund ak jaar-jaari sëriñ Darou Assane radiyallahu anhu. ñeenteel doom bu mooy am nañu yéene fas yéene nañu dinañu moolaat téere bi nga xam ne mooy téereb sëriñ Darou Assane bi ñuy wax Ada Ali Xamarun fas yéene nañu ko mool defaraat ko ba mu gën a yaatu bañ mbokk yëpp man cee jot. loolu bokk na ci seeni yéene ci at bi ñu nekk incha allah. bokk na ca itam bëgg nañoo bind ab kaamil boo xam ne ci benn bis lañ ko fas yéene bind. bu ñu fàttalikoo sëriñ bi ca njaareem mas naa bindloo taalibe yi ab kaamil ci benn bis loolee nag moom la njabootu sëriñ Darou Assane gi bëgg a tollanti ñoom itam bind ab kaamilu alquranul karim lomm ci benn bis. loolu kon ñi nga koy yëgal mboolem jàngkati alquran yëpp ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci téere suñu borom bi ñi nga xam ne ñooy coordonné liggéey boobu mooy commission culture ku ci bëgg a barkeelu na nga jokkoo ak ñoom. incha allah dinañ dikk ak yéen ci date bi nga xam ne moom lañ ko fas yéenee bind bu soobee yàlla. leneen la jo topp mooy dinañuy def ay plateau yoo xam ne si ne dañ koy def ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi ànd ci ak waa commission communication di ci waxtaani dund ak jaar-jaari sëriñ Darou Assane radiyallahu anhu waaye itam ak njabootam gi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono daan liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala. bokk na ci itam fas yéene nañoo taxaw guddeeg aljumaa bi nga xam ne moom la ñu amaloon daaw te fas yéene ko amalaat ren fee ca buntu ko sëriñ ba di ko waajalee màggalu sëriñ Darou Assane gi moom itam danañ ñëw ak yéen ci date bi bu soobee yàlla waaye commission culture ñu ngi koy waajal te di ci soññ mbokk yëpp. bokk na ci itam fas yéene nañoo dundal bâche bi ci ay kuréelu xasida ci bisu màggal gi incha allah ci diirub bëccëgu màggal gi yëpp ñuy dundal ci njàngum alquran njàngum xasida ci yëkkati ak rajas moom itam incha allah commission culture bi fas yéene jël taxaw ci màggalu sëriñ Darou Assane gi. kon loolu mooy li nga xam ne bokk na ci waajtaayu commission culture. bu dee ci commission sociale bokk na ci seenu li nga xam ne moom la ñuy waaji màggal gi bokk na ca danaan amal ab set satal bu mag ci màggalu sëriñ Darou Assane gi bu ñu ko dëgmalee incha allah muy set satal boo xam ne danañ ci ànd ak ñii di waa UGC ñi nga xam ne kuréel la goo xam ne état bi moo ko fi teg dénk ko lépp lu jëm ci wàllu set satal moom lañ ci fas yéene àndal incha allah. ba tey ci bis boobu dinañu ànd ak waa service d'hygiène daal di pomper mboolem kër yi nga xam ne moom la ñuy amale màggal gi di fa dalal gan yi moo xam kër sëriñ si la moo xam bâche bi la ak fépp fi nga xam ne rek day aju ci màggal gi loolee fas yéene nañ koo amal incha allah. kon bisu set setal boobu ñu ngi ciy soññi mbokk yëpp di leen xamal ne ren ji liggéey bi dana gën a yaatu ndax dañoo fas yéene tàmbale ca mbaarum daarul xuddus daal di koy àggale ba ca koñu tokkoor ba. kon xam nañ ne loolu liggéey bu mag a mag la te gis nañ ne ci at yi weesu mbooloo mi daana néew lool kon nag loolu ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax a baax na ci ñëpp bàyyi xel ba bés ba ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ànd ak commission sociale ak waa service d'hygiène ak waa UGC ci loolu nga xam ne moo di bisub set setal boobu. ñaareel ba mooy dinañu amal bisub maye deret comme ni ñu ko baaxoo defee ci at yi weesu incha allah bu ne suba la màggal gi ci la ñuy amal bisu maye deret boobu moom itam di lu am solo di loo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel ndax dimbalante la te dimbalante du ci alal rek waaye kenn ku ne dañoo war a dimbalante ci sunuy jëm di ci dimbalante ba ci deret koo xam ne si ne daf koo soxla ñu dimbale ko ci. kon nag ñu ngi leen ciy soññi yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel. beneen ba ca topp mooy le 19 ak le 20 mooy bu ne suba la màggal gi ak bisu màggal gi yëpp waa Croix-Rouge sénégalaise dinañu teew ci màggal gi ànd ko waa centre de santé Cheikh Mahamadou Moustapha bii nekk ci tokkoor bi ñuy jàppale mbooloo mi ci képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe ci wér-gi-yaram nga mën a dem ci ñoom ñu xettali la dimbali la. ku ne xam na ne ci bisu màggal gi rek lañu daan teew waaye ren jii dañoo fas yéene ànd ak yéen ci ñaari fan yëpp ngir ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram ñu mën leen a dimbali. beneen ba ja topp mooy
dinañu amal consultation gratuite maanaam dañuy seet seeni yaram ci wàllu diabète muy feebaru suukar képp koo xam ne yàlla def na ne am nga yaakaar ne am nga ko wala sax koo xam ne bëgg ngaa xam rek fu sa suukar toll nga dem ci ñooñu nga xam ne ñooy ñiy def loolee di ko seet di mouvement diabétique yu Touba ñoo ko fas yéenee taxaw kon ñu ngi leen ci soññi yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel ngeen ñëw ngir ñu seetal leen seenu yaram yéen ñëpp. beneen ba ca topp mooy bisum màggal gi ay docteur dinañu teew taxawu leen ci wàllu faj ci lu ngeen dul fay dara képp koo xam ne da nga am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram boo ñëwee ci ñoom danañ la taxawu ci loo dul fay dara. loolu nag ñu ngi ciy ànd ak waa district bu Touba ci njiital docteur Ndeye Maguette Diop ñoo fas yéenee ànd ak yéen dimbalu leen ci seen wàllu wér-gu-yaram loolu incha allah dina am ci le 19 ak le 20 ci màggal gi incha allah. leneen la ca topp mooy fas yéene nañoo lancé campagne dimbalante ci wàllu ak col maanaam ay yére comme ni ñu ko baaxoo defee ci at yi ñu génn bu nu ko dajale ba noppi séddale ko ci koor gi loolee fas yéene nañ ko lancé ñu xam ne tàmbali na bisub tey jii képp koo xam ne am nga yéene barkeelu ci nga jokkoo waa commission sociale ba nekk ci sa quartier nga jox leen ko ñu dajale ko waaye ñu xam ne yemul rek ci ay yére waaye moo xam xaalis la moo xam café la moo xam suukar la moo xam lu mu mënti doon loo xam ne nit dana ko jariñoo ku ci jokkoo waa commission sociale nga teg ko ci seen loxo dinañ ko dajale ba mu mat ñu dimbali ci mbokk yëpp. beneen ba ca topp mooy bëgg na noo gën a feeñal ñu am ay entreprise ci kër gi te bokk ci njabootu Serigne Darou Assane ba ñu gën a dugganteeg mbooloo mi ba képp koo xam ne bokk nga ci njaboot gi boo demee ci ñoom moo xam da ngaa bëgg liggéey dana lu yomb moo xam bu fekkee ne it looy soxla ñu liggéeyal la ko liggéey ba dana gën a jàppandi ci yow. loolee bokk na ci liggéey commission sociale bëgg nañ koo gën a taxaw ba diggante bi gën a rattax ba mbokk yi gën a xam ñi am liggéey ci biir kër gi ba nga xam ne boo amee liggéey nga mën koo teg ci seen loxo ñoom nga bari nga koo génnee di ko jox ji keneen nga jox ko ñooñee nga xam ne sa mbokki taalibe lañ te bokk ci njabootu Serigne Darou Assane. beneen ba ca topp mooy bëgg nañu xew-xew yi ñuy amal balaa màggal gi mboolem jataay yi bëgg nañ cee boole ay waxtaan yoo xam ne ci wàllu wér-gi-yaram lay jëm rawatina jàngoro yu mel ne feebaru jabet ak jàngoro yu mel ne yeneen yi ci des lu mel ne feebaru rein ak yu ne demee waaye itam bëgg nañoo waxtaane solos maye deret ban njëriñ la am ci société bi kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne waa commission sociale bëgg nañ koo amal incha allah. ginnaaw commission sociale programme commission communication bokk na ca fexe ba jotal mboolem information yi lépp loo xam ne xew na wala ba ci màggal Serigne Darou Assane gii ñu dëgmal lépp lu aju ci mboolem programme bu ñu mën a am ñu fexe ba ñëpp jot ci moo xam ñu nekk ci biir réew mi la moo xam ñu nekk bitim réew ñu fas yéene ba foo waay mënti nekk mu mel ne yaa ngi ci béréb boobee. bokk na ca itam amal ay émission ak i plateau ci télévision yi ak ci site internet yi ak ci rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak ci bitim dëkk bi yëpp. kon bu ko defee kon dañuy taxawlu ñu daal di noddu daal di julli waxtu timis wi buñ ci noppee incha allah ñu àggale li nga xam ne moo des ci li ñoo xam ne moom lañ waroon a jàllale. mu mel ne ñoo ngi tolloon ci programme commission communication bokk na ci fexe ba jotal mbooleem information yi mu àgg fépp foo xam ne si ne taalibeeb Serigne Darou Assane ma nga fa ak def ay émission ci plateau télévision yi ak site internet yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak yi nekk ci bitti dëkk bi. beneen ba ci topp mooy fexe ba xamal mbokki taalibe yi dëkk yi nga xam ne njabootu Serigne Darou Assane gi ñoo ko sanc comme ni ñu ko defee woon daaw ci dëkk bu mel ne Daaru Njaay moom sëñ Bàcci ak Daaru Rahman moom sëñ Abdou Rahman moom sëñ Ibrahim mu mel ne noonu lañ ko fas yéene defewaat ren jii fas yéene xamal mbokki taalibe yi dëkk yi nga xam ne njabootu Serigne Darou Assane gi sanc na ko. bokk na ci seen programme ba tey samp ab podium ci bisu màggal gi muy plateau télévision yi ngeen faral di gis ñu di ci dalal ay gan di waxtaane li nga xam ne moo aju ci màggal gi yëpp. bokk na ci ba tey amal ay émission yoo xam ne dañ koy jëmale ci njabootu Serigne Darou Assane gi moo xam doom yi la ba ci mbokki taalibe yi magi taalibe yi ñëpp ak cheikh si nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Darou Assane radiyallahu anhu. bokk na ci itam dinañu tourner avant première bi muy bis bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali liggéeyu màggal gi yëgle ko ba àdduna sépp
yëg ne bisu Serigne Darou Assane mi ngi ñëw. bokk na ci itam defar ay affiche ngir siiwal màggal gi, fexe ba defar affiche yoo xam ne dañ koy taf ci mbedd yi, moo xam fu mu mënti doon, ba fu waay mën a romb gis fa luy mandargaal ne bisub Serigne Darou Assane bi jege si na, ba àdduna sépp mën ko bàyyi xel. bokk na ci itam amal ay émission ci rajo locale yi, rajo yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaat bi ak rajo yi nga xam ne mooy rajo yu mag yi nekk ci biti dëkk bi, dafa ay waxtaan jëmee ko ci Serigne Darou Assane ba ñëpp xam kan mooy Serigne Darou Assane ak nan la doon dundee ci kanamu Serigne bi radiyallahu anhu. bokk na ci itam amal ab séminaire muy bis boo xam ne dañ ciy waxtaanee doxinu jamaatu ahibaayi Cheikh Assane, ndax ku ne xam na ne daayira ba mu sosoog léegi mën nañoo wax ne bu doon jëmm la ñu ne léegi toll na ci doon waxambaane, ndax boobaak léegi war naa mat ñaar fukki at ak juróom-ñaar. mu mel ne jot nañu waxtaane war ko ba kenn ku ci nekk ñun gën a xam lan mooy dëgg-dëgg liggéey bi, rawatina ñun ndaw ñi nga xam ne ñu ngi doog a soowu ci liggéey bi ñu gën a xam lan mooy jamaatu ahibaayi Cheikh Assane ak lan moo doon jubluwaay bi. kon séminaire boobu incha allah commission communication dina ko taxaw. ginnaaw commission communication, commission organisation bokk na ci seenu mbébét ci màggal gi nga xam ne moom la ñu dëngal mooy fexe yokku sécurité bi, ba ñu ngi xalaat indi fi ay takk der ci bisu màggal gi, ndax ku ne xam na ne am mbooloo fu ñuy dajee faw dañoo war a sàmm seenu sécurité, rawatina foo xam ne ay téeméer wala ay junniy nit ñoo fay daje. kon war nañoo teg lu mel ne ay takk der yoo xam ne danañ sàmm mbooloo mi, sàmm seeni am ba benn def ko tu ñaawteef du leen mën a jege, ba lenn loo xam ne day yàq màggal gi ba mu koy gàkkal di fa jege. kon loolu bokk na ci yéene commission sécurité bi. bokk na ci itam defar ay gilet yoo xam ne pour waa commission communication bi, waa commission organisation, ndax ku ne xam na ne bis boobu mbooloo mu baree bari danañ fa dajee, te dana ci ñu am ñoo xam ne xañ na fa nga leen di gis ak la nga leen di gisee ñu koy doxee mën nañoo jàpp ne ñii waa organisation la te fekk na du ñoom. kon fa baax na ñu def loo xam ne ab xàmmikaay bu wér lay doon, def ci logo boo xam ne logo jamaatu ahibaayi Cheikh Assane la, boo xam ne nag amul lu werante ku leen gis dana xam ne ñii ñooy ndawi commission organisation bu jamaatu ahibaayi Cheikh Assane. bokk na ca itam fas yéene nañoo gën a wanewaat nag beneen xar kanam gu yees ci commission organisation, wanewaat lan mooy dëgg-dëgg liggéeyu organisation ak taxawaay bu am solo bi ñu am ci këru Serigne Darou Assane. loolee commission organisation fas yéene cee gën a taxaw ba mu gën a am beneen jëmm bu yees peq boo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët. beneen ba ja topp mooy fexe ba seeni ndaw matale fépp foo xam ne commission organisation moo fa war a taxaw ci seeni liggéey ci bisu màggal gi, ba nga xam ne comme ni ñu ko daan gisee ci at yee daanaka léeg-léeg dana am liggéey yoo xam ne yeneen i commission ñoo leen koy taxawal. loolee ñoom fas yéene nan ren jii ñoom seeni ndaw jàpp nañ ne matale nañ ko ba fépp fu ñu war a taxaw seeni ndaw danañ fa taxaw. ba tax na ñi ngi sàkku yit ab bâche boo xam ne bâche bu ñuy dalal seeni gani bopp lan yi nga xam ne dañoo ñëw ci màggal gi ngir jàppale leen ci liggéey bi. point bi ci mujj mooy fexe ba daayira yi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi nekk ci biti dëkk bi ñoom itam ñu ñëw ci màggal gi, bu ñëwee ñu gis ci seen bopp, ñu ànd ak commission organisation nekk ci liggéey bi, nekk ak ñoom ci waañ bi ak fépp foo xam ne si ne commission organisation yi nekk ci biir dëkk bi ña nga fa, ñu nekk ci biti dëkk bi ñoom itam gis ci seen bopp comme noonu. ñoom itam loolu bokk na ci liggéey bi nga xam ne fas yéene nañ koo amal ren. kon ginnaaw loolu lépp nag li nga xam ne mooy programme commission yi day ñëw nag ci li nga xam ne moo di date yi nga xam ne ci lañ fas yéene amal programme yi nga xam ne yu ci bari junj naa ko ci programme yi commission yi weesu. te ñi nga xam ne ñoo ko tënk mooy bureau fédération bi nga xam ne mooy fédération bu jamaat ahibaayi Cheikh Assane. bokk na ca mooy bëgg nañoo amal ab CRD, mooy bis boo xam ne dañuy dajale ndawi état bi lu mel ne police gendarmerie service d'hygiène ak ñi nga xam ne si ne moo di gouverneur mi nga xam ne mooy organiser jataay boobu, ñu waxtaane nag nan la ñuy amale màgg Serigne Darou Assane ngi fexe ba mu jaar yoon, ba kenn ku ci nekk ci service yooyu noonu kenn ku ci nekk fa nga war a taxaw ba màggal gi jaar yoon ñu taxaw fa. CRD boobu fas yéene nañ koo amal incha allah. bokk na ca itam danañ amal ay bis ngir waajale ko màggal Serigne Darou Assane gi ak bis yoo xam ne si ne cheikh yi Serigne Darou Assane yi lañu ko jagleel. bis yooyu nag la ñuy jiitu mooy avant première bi mooy bis bi ñuy tourné vidéo bi nga xam ne mooy wër àdduna yëgle ne màggal Serigne Darou Assane gi mi ngi dugg si
bis boobu dinañu ko amal le 10 décembre bi ñu dëgmal incha allah ci la ñuy tourné avant première boobu. la ja topp mooy séminaire bi nga xam ne moom laa doon tudd léegi te commission organisation wala commission communication di ko taxaw séminaire boobu commission communication di ko taxaw danañ ko amal le 11 décembre incha allah. bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Abdou Fatim Mballo di taawub Serigne Darou Assane dinañu ko amal le 19 décembre. bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Darou Assane dinañ ko amal le 26 décembre. bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Bay Fallo radiyallahu anhu dinañ ko amal le 2 janvier 2024 incha allah. comme mel na ñett ñooñu la ñu tànnoon ci njabootu Serigne Darou Assane gi tàmmalee ci ñoom liggéey bi nga xam ne ñoom la ñu jagleel bis yooyee ci at bi muy Serigne Abdou Fatim Mballo Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Bay Fallo ñoom la ñu tànn ci at bi incha allah. ziyaara général bi ñuy amal ci kanamu xalifa bi incha allah dinañu ko amal le 9 janvier 2024. guddik aljuma bi ñuy amal di ko jagleel Serigne Darou Assane fii ci kër Serigne ba ñu ngi koy amal le 11 janvier incha allah. bisub set setal bi waa commission sociale di taxaw ñu di ko tàmbalee mbaarum Daaru Xudoos ba jokko ñu tokkóor ba ñu ngi koy amal le 15 janvier 2024 incha allah. bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel cheikh yi danañu ko amal incha allah le 17 janvier 2024. bis bi nga xam ne ci la ñuy amal mbindum kaamil bi ñu bëgg a bind ci benn fan te commission culture di ko taxaw bis boobu danañ ko amal le 18 janvier 2024 bu màggal gi desee ñaari fan ci la ñuy amal mbindum kaamil boobu incha allah. bis bi nga xam ne moom la sëtaati Serigne Darou Assane baaxoo amal di ensemble général Minanu Baaxil Xadim bi lëkkalee sëtaati Serigne Darou Assane le 19 janvier incha allah. ñu daal di jublu nag ci màggal gi le 20 janvier di ñaan suñu borom mu yeggale ñu ca ak jàmm te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa baa ñu def ko fa sunu borom nangu ko te jotale yool bi yëpp sunu Serigne Darou Assane radiyallahu anhu ñi ngi tuub tey jéggulu ci njuumte yi lu ci jub borom bi la lu ci dëng sunu matadi la in uridtu ila al aslah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay sant bu baax la gërëm ci ràpp bu am solo boobu nga doon jàng léegi kon ñu ngi ñaan baax borom bi may ñu ak dégg gu ànd ak topp kon ñu jàll ci ñaareelu tomb di kaddu mag ñi Serigne Mbaye Ndoumbe bismillah. wa fi alanin min sharri iblisa haysu qalla aw rakala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وصحبه وخير خديمه أمتي وصحبه وسلم تسليما barke Seriful Asan radiyallahu taala anhum ajmain noo ngi jégg lu baax ndax jëmm ji nuy waxtaane du ko ñuy xam jëmm la joo def koy sopp wóolu ko di jéem a aw ci tànkam yéeg ci ndigalam waaye du ku ñuy xam bu doon ku ñuy xam yaakaar naa ne ñu mag ak kilifa yu tedd yi wax nañ fi lu doy xam sëkk waaye doonul ku ñuy xam li ma ciy jëkk wax ci loolu soxna Fatim Mbakke moom Seyxul Xadim ba mu tànn yëkkati ko jox sunu sang bu sell ba mu ñëw di laaj Seyxul Xadim man de ki ma booleel xaw ma ko mu ne ko demal laaj ko sa baay Afe mu ñëw ci kër Cheikh Afe Mbakke rekki maam Cheikh Anta laaj ko ne ko man de kii ma boole dama ko xamul mu ne ko kan mu ne ko Serigne Darou Alxasan Ndiaye Serigne Afe ne ko kooki la sa baay booleel kuy taxaw ci kaw suuf si ku dul sa baay gënal ko ki la sa baay booleel kuy taxaw ci suuf si ku dul sa baay gënal ko ba mu waxee loolu mu daal di cay sukkandiku doon jëmm joo xam ne fas yéene doonu taalibe rek lépp lu taalibe di maye mu fas yéene jaar ci yoon wa kon nag ku am loo xam ne li xamoo ko xam ko te amoo ko am ko te xamoo ko moo ko gën soo ko amee te xamoo ko danga fay nekk ba gisatu ko ni seen Cheikh Mariam mu mel na ku ne naan su ma xamoon fekk faat na ak i magam ak rakkam yëpp gannaaw am ko te xamoo ko nag xam ko te amoo ko moo ko gën yal na nu sëñ Tuubaa gindi ci barke sëñ Darou Assane ban xam kan mooy sëñ Darou Assane
sopp ak wóolu rek sopp ak wóolu rek képp koo xam ne suñu borom dogal nga bokk ci moom war ngaa sant yàlla ndax xam ne luñ la fàggul la waaye du sa fàggu ndax Sëriful Asan sama waajur lu tedd dégg naa mu wax ne soxna Koti gi maami sëñ Mbay Roqaya dafa ànd ak soxna Fatim Mbakke ñuy siyaare ci Seexul Xadim ne bi ñu agsee ba nuyoo ñu fay leen mu wax ne nañ jàll si bi egsee sukk nuyu mu ndax moos Mour Asan léegi la jóge fii soxna Koti gi moom am nag dal waaye soxna Fatim Mbakke mu ngi lox ba yaram bi tàggoog sagoom mu ne ko Mour Asan Mbakke moom lu mu doon dox mu ne ko dafa wax ne borom da ko jox cër bopp ci àjjana def na ca sët ak sëtaat bi juddóogul ak képp ku bokk ci moom ba ku ne géejal waaye dafa des loo xam ne mbooy gi metti na ko mu ne ko mbaa lam doon wut am na ko soxna Koti gii mooy wax waaye soxna Fat Ja moom nekkatu bi mu ne ko waaw am na ko def nañ képp ku dugg turu mu Sëriful Asan sëñ Daaru Asan Njaay képp ku dugg turu mu neex la bala ngaa lakk daa feesal kon nag képp ku ànd ak moom war ngaa góor ci yet na nga defum maagu na nga doon ko pastefu te dëggu foo nekk nañu lay roy lépp loo xam ne lii lu baax la nañ la ca seen démb ci woon am na ku ma doon wax ca Portugal muy sëñ Abdou Sey na ma seen gone yi fi ne nii fa tabaarakallah li ñu leen siyaare woon sant leen ko ña nga ca tuddul ma gone yu takku ci koñ bii ak feneen ak feneen ñoom ñëpp daal lii seen yitte mooy liggéey jaamu yàlla bu ñëwee jàng xasaayid bu ñu wootee day ñu dem léeg-léeg ñu jàng barab yi ñu day dafa jàng alxuraan ni ngeen ko bëggee woon noonu rek mag ña bëggee woon ca la ñu nekk ma dégg ca ay Italie mbaalo sunu moom mbaalal moom soxnañ ci sadi mu am kuréel yu mu fa dajee ñuy waxtaan ci mbirum Sëriful Asan radiyallahu anhu sëñ mbaalo nee na ba mu daa doon tàmbali wax na ay baat dafay xëju te mbir mi daanaka moom koo xam ne kii yaa ngi wax war ngaa bàyyi xel ci ne ñii fi ne ñëpp njabootam gépp ñu ngi dégg te ñu ngi lay xool te ñu ngi déglu li ngay wax ma gis benn italien boo xam ne fa la juddoo mu ñëw ñu def ko télévision bi yàlla dogal muy wax ci mbirum Sëriful Asan ba njëlbéen nga ba mujj ga ba mu àggalee ñu indi koo xam ne moom itam fa la juddoo waaye wolof la moom it mu wax lam ci wax ci wolof maa la nag kon nag dañ doon wax bu maa ngi demee lu baax jeex nañu xam ne lu baax li door a tàmbali jëmm ji ni ko bindee fi xam ne mag ñii ñu weesu tax am xamewuñ ko woon nii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi jégalu ñëpp